لا إله إلا الله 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 كان فلدي فلدي يبدي برجم فلديو كان تبرم جعلي أي سيدي برهما mbokk comme ni ngeen ko gissé ñim ci guddibi tay fu mu nek ni ñoo ngi and ak ñaari soxna ño xamantene ñu important ñu am importance lañu ma ngi leen di ñaan ngeen deglu ko ngeen xam ñan ñom ñom la ñan ak lan mo waral sen taxaway te ci bëss bi assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah mën nga ñu wax yow yaay ten ak lu waral say tank ci bëss bi tay man nak man may soxna ababakar bo mom mi organiser programme bi ak ñim andal kon ñu xamné tay journée bi buñ ko xolé sensibilisation bi ak mobilisation ñi ñi jigéen ñi surtout metti wona torop té gaay fu mu nek ni mu naan organisation ci bopam amna bëss bi tay noko gissé bëss bi kay mom xana di santa yalla rek yalla dimbali nañu jappalé nañu bén luñ bëggoon yalla def nako nit ñi ñëw nañ ñëpp kontaan nañ niñ ko buggé won dal yalla yombalal nañu ko oyofal nañu ko ñëpp dal ci ñun kéna nak mënu ñoo def li su lu ton taxaway ñeneen ci suñ gannaaw tamit nek ben nit mënu dara ñaari nit mënul dara waaw li nga gis ni yépp ay jappalé la ay sakasi boori jigéen yi tamit ay jigéen yu nekk fi ci Hanouba ay Brimen ay Balin ak yeneen dëkk ñu def señ taranga ñom ñepp bisi ko fi ni pour jappalé ci walu snacks yek yep waaw so ñu ngi gërëm ñepp dal waaw képp ko xamné téw nga fi dal gërëm nañ la waaw ak ñi ku toga ku togu ñepp ñu ngi leena gërëm waye ñi toga yep ñu ngi leena gërëm ñom tuuti ñom nga xamné bisi aajuma bi moy won wasifa bi mako kolé mu ne mané dama bëgg wasifa bi ñun ak suma tante yi waaw ñu añ bi ñun ñoko def té xam nga né Europe mom yombul wara def aajuma añi wasifa ak ni wasifa day lolu mom ñu ngi leen sé gërëm bu baax mom ak mbokam yépp yal na leen ko yalla fay ci taxaway bobu nonu ak ñeneen ñu nekk Birimen ñom ndey ñom ami ñom mu ndaw ñeneen ko ci ko rek ak ñom Seydi dina defar li ki na defar li am waaw ak ñom Jeynaba fi Hanouba ñepp ñu ngi leen a gërëm ñabari Paul waaw ñom ñepp ñu ngi leen a gërëm dal kuma ci kool dal di ma ne dinaa defa dara nga enu isi ko waaw defuñ ko nag ngir ñu waay ñu ko def ngir yàlla yàlla mi tax ñu def ko yalla leen ko yàlla fay fay ko ci seen njaboot taxawalul seen taxawu leen ci seen sëy waaw musal leen ci seytaane waaw kon ñu xam ne am na solo lool koo xamante ne tey bu ñu waxee ni derrière un grand homme comme ni ma koy waxee chaque fois góor gu mag boo gis am na soxna su mag gi nekk ci gannaawam tey ñu organiser li tay ki moy soxnam kon li mom bu ko jappale won li du mëna soti légui ñu and ci ak ko xamantene mom te mom ni koy mom lañuy wo yaay dara fi mu wax ñu mom moy kan te mu présenter bopam wax ñu lan moy tankam fi ci bëss bi tay subhanallahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ganaw biñ santé yalla julli su yonent bi ñu ñaan yalla diko fekke at yu bare bare yalla mayat ñu wër ak wirlé bañ ko féké wat suma faté wut suma djoumout fogna bi moy dal suñ 15 or 16 years biñ staté daïra bi ba légui yalla defal ñu hiwal ñuy mëna def lu mak li ni diko santé yalla dal di wax Ababakar ak ñu topa ci gannaawam ak ñu ko jappalé ñep di leen wax jërëjëf suma bëggé tudda tur tam dañ fay yaaga parce que ayda la même suma raka lim wara wax yeb wax nako ndoli ñi fi ici dafal gi fi nit ñi def ñom ñoo xam nak naka lañ ko amé ak fiñ ko jëlé di wax rek yalla mi am fay yalla neen yalla fay liñ mun ren leen lañ ko mun dewen di gërem sëriñ yi bay seen dëkka yi yeb bay seen jabat tej seen kër ñoo fekkale suñu jappalé ñu ci ta ay xamna ay ndaw lañ rek dañoo jëm di ñaan yalla yalla meyat ñuko fekke at yu bare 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 mbolen ñu joge fu sori ak ko mu tu joge
nga fay sa pass ak liñ ci def ya ko xam jaama ji len fi ci yalla len yalla delaw wat ci jaama joju nonu defal ko adina bi yeb ñu ñaanat yalla fekke wat ko at yu bare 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 ci barke salatul fatiha ala ma em fofu non rek xej na fi dal amna tam ñeneen ñu bëgg wax suma bëgguma wax suma wax bari dal parce que lima wara wax yeb ay dalami wax nako di santat yalla rek du jul wat ci yonenta bi rek sallallahu alayhi wasallam di wax jerejeuf di wax yalla jerejeuf di wax mbolo mu fi tew yeuf jerejeuf te nan alhamdullilah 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 wassalam kon mbok yi buñu gisee ñu xamne amna solo lol alhamdullilah rabbil alamin comme ñom niñ ko waxe kulim djum comme ñom amna ñu ñoon geureum ñu fi tew ak ñu fi tewul yeb ñu len di koy ñu len di geureum di len geureum ci touru daaira bi di len geureum ci touru mbolo mu fi tok ak ñu fi nekkul di len nek kon ñu and ak ñom ba ci kanam inshallah fi amanillah because ci ngay lim tamit ci di tour di nañ djou way yalla bi nga xamné amna fay la na lañu yalla fayal du mom na ñaan ka gërem nak ku melni fatoumata bi bi dalé because ma diga ni yalla bi mo ñew ni mu ko fekk mu ci febar way dafa baye lepp ñew di tiyé yasira dama nalé ci l'hôpital la jogé ñew fi amna tamit ay jigeen yo xamni ñi ngi am tamit ñi ngi gotro ay tiyé ci xamné wa def jaman bi febar bari na way ngay ñaanal su kilifa yi wala ñu ci tigeen yi fofu ñaan ñaanal leen ma ngi gëré tamit suma jigeen zona awa ak fadu sala awa adama sala ñu bit ñu fi inshallah teew tamit ak ñu ci fudi bi suñu jigeen tey sa zona jey na wax sa ñoo commencé ligé di tuggé last year inshallah mo fe ko gambia fa ñi ko ni ñaw ak ñu la jëf way beu ci ci ak singa sa te way rafet na bir bi ñoko do tepete ya ngeen ñun yalla be ak fay yalla ñu la yalla fayal so na ay ses ko sikke ba mo metti di won tay legi yalla def na be lepp gën na soti yalla be ak fay yalla ñu la yalla fayal sa ma se seedi barke tabi sa jabot ñu ngeen ñaan tamit jigeen so na ay les ay la min lu soti rek yalla jigeen su da mu doore ñu ci tukki yi man ku nekk xamne man ci tukki yu bari waye lolu tamit so amu jigeen bu taw sa bok lolu da ko meuna def because ya ngi am njabot yi rek dafa metti te tamit brother group bi tamit dafa laaj ay ité ko man last time ko wus tri dan ma ngi dem australia so lolu yep da nga tamit jigeen moy taw bi da xaar ci njabot bi ko fay ñu dem ni meuna mu ko wot bi taw tamit ñu tamit ko dem ci jigeen mo tay la ni ma la gëre yalla fa dem nak man dama mo rek yalla waaw do dana yalla do es mo la moole ni ma na be yom fosse ko bi na yom ko tam mu ma ta ñaar sama ta ñaar dama ko nax do ga yim mi na rek la xam ne nga la mila jik am ne nga la mila jik ko jik te leelo ngeen mako ñaanal ne ka rek la jik na mo ni deugal affaire la am na ñoo mi gis jema ji taxaw rek wa xam fañ la jaar sax nes ma mo am ne legi ñaar fu ci at ma sha Allah lo wile wa fekk nañu ala ne ci fasani taranga bu nekk fekk na ma suma rasta seyal manu fekk ma suma yaar seyal manu yalla dikal mana yalla ci la dikale da nga duri fiñ la solo ñu naari sol tibe yu gata ci ñe cien yu nga taxa sal ha fekk na suma dundago bu yeb julli bu yu bari
ko ci fay fas yalla xir ma ci so nega tan nga tidia c'est ibrahim diembrous bo do amati ci djaba waye yeb ni ci mu ñal ngeen ñaanal mako yalla man tamit ngeen di ma baara la akka aw ko mo nu ma du man bu ko ken xol ñu ngi yalla ci di ku baye xal rek di nga gis lu bari di ma ñu wax nu ba ci 90 ci da suma mag yi mën nañ ma sété sayyidna usman ñoom suma waji ba modou ñoy suma suñu ñatté mohammed lamine sayyidna aïssa ndaga ñu ñew fi nekkon yi di 90 man may won force ki nga xamné bokana ci yusuf mané ka ñoom soxna faat ci sa bëne tok mom la ñu ñoo nako dimbalé ma ñu man la dimbalé ci do taxawé because ben kër fi gëdi muy tété di man street faat ci moma jëk dimbalé bi mo daalé ci yi songam mi ñu lo waye té ñi té waat ci gëy rasulullah sallallahu alayhi wasallam biñu nekk ci loolu tamit ñoom ñepp xam nañ né musuma daw ñoom ñepp tamit xamoon nañ né luma am ma ñoom ñoko bokk waye tamit ñoom ñepp mos nañ di gis né suma baye baye dem ci baye ci yaa ñepp lañu dañu légui nak ci mbar sa yalla lañu nekk nit ki né so xamé né li yalla ko mëne luma ko bokk xamu ko mos sa tolu fi té wolo bi fi dajé té wolo bi fi dajé ku bëgg di fé so wolo bi fi dajé ñu ko di ñu ñëw ci bari ci waaw la bi nga so li ma ñaanalé yalla bëssé ngay ñëw ak na ñepp mu ñu bis waay so le man na do rek dama gëna dem do mu mëna dal ko man jàng la ko té dama jé ci ci ma def bi ma fajé ñepp xam nañu tamit duma daw ban ñu 5 years ma tok gambia tok suma wursa be yalla isi wa bi ma ñëwé dama ñëw ni dëkk bi dafa am li dëkk bay ñess moy suma sëri wala yalla do bay ñess moy suma sëri wala yalla do gal itax mo bëgg bay mo mo won rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ma sulum boba dan sala sala ni ko yalla won bolé ma am bay mu na su don bay ci duma melni mu na su don bay té li ñu def ni yi mëraku la dé place bi ñen xam ngeen ko dé jëm ko xam ni ma may dé ci ñima andal ci ma sélé né wol may bo rasay mu fi I don't really know what to give in tenure to do what I want to do I go work spend my money man kuma sikare ci li nga ma lay sikke waye kuma baye ci li nga ma lay baye waye so tey ci sala mustaqim rek man ni xam ñepp xam nañ ci lool man kuma baye mu ma di fañ baara waye bu foko sa di fañ baara waye tey fi tey ta mo di xam na fi ma waye bon man li ma wax rek moy suñ fan bu daatu ak na yaaga le di bari suñ kilifa yi mu ne na tara na tara wala mi suñ ñewé benen at ñu wone sa di gën nañ place bi wa lool naka la mu naane ku xol sa borom bi gis sa bokkum hanu ko mo ne ko hanu ko deg ci tey so man ken ñi bel ñu taxaw waye ban doore di wacce ndel day am suñu doore tey anam tey ñu bari ñu wéet tey nga ni ñepp nga am alal waye ñu wéet doom yaa ngi ni xamante wu tey do yépp xoraay ko dam lan ñepp di ko wara baye wax xel yalla na mo ñu gis wat lu ko nak benen melokan pour ñu reflectat pour ñu sopp defal ko suñu ndé ndu ko suñu bu rafet du jara ñaan waye nit moy mëne ko am bu rafet am nañu ci bari ñu tuddi té wéri ko fenn am nañu ci bari ñu bay seen diiné wéri ko fenn dé di gaaw am ñu jox jox du fa dañu woon pay kan nga fi bon haalis kan nga fi gënal na am ciri adina waye anam té ana suñu bo du di ñay oot anam ñu ñu ci woon do di nga ana sidina musa mbay ana ñu nekka ci fi té yalla mënu nañu tok do bobole ñu wa yalla misbar bon waxnu ba ni ngeen tour bi def ko xal booba waye buñ xal booba ku xal booba mo rek nga xam gos dega ñew na ñu leen ci fajar li nan dool tay ci ñu fajar tay nga ni su fi jige rek bu nek rek sa ne ko benen affaire la nek aduna bu daal ñaap ñu dara 680 ci xanu ba ya ngeen nga xal booba bon na ko dit booba bi tay su le mo di ñu am nga xam tane may am am bu ñu ko rewe rek yalla may may ñu jëma ci tan ñu nekk ni wéccu ci jot la mën nañu japp rek dé ci waxante ni gaam bu kenn xaar Ababakar té ñu bari yaakaaru ne bis bi du dé way su demut lan lañu jëna lan lañu amaat lan lañu téwa ni ko xanté dëgër té kuma dal té ba nga dalé mbolo bi té da di nga ték lu gën ni ni ko xanté dëgër ni ko xanté dëgër té bu ñu dalé té éni bu ñu xamanté su ñu dalé ma daanu ba rek leen daanu mën na té ñeñ ñi na gis ni yépp mën na man dañu xor Gambia ko xamanté Touba Chinese
ñepp ngi xej ci yow bari wu fi de lan la nak so xal xal ni sa tax su ci reñu ñu jàngal sey ibrahim fu nekkal woon ci adina te kum dem dafa ne yow bari ci mom do tax ni so reñu mi dina tay ba fekk tay yiss so xal reul sun do yalla ne dafa la inter ak adina ñu tan fop ñu mëna internet ñu baye ci xoñu baram ku yalla may nangul ko ku mun ci def cër ku am bu cër ku am ñu yalla may cër ci dara ñu ngi cër ko so su cër la ne man nak yalla mo def talu ba ci do day de du ko baye ci mere do xol bi fess ci ci xol bi ngare fess man sama jowal tam nay ñu ma tay ci do rek bu ko baye mo ñore ko febar la bo xam su mere bu ko ci yoro dara mu naan su dollo ñu ngor ci jenn te ku xam baye baye la xam ko baye na sew su mako gis won julli wut mu naan dama ko top wa dama dis mu acc lim bind yeb dina ko fay jégal fa leer nañ ko bu wa de gaal gis ngeen tay ñu tok ñu ngi jox ci ci won tay ñu ñoo wote ci tariqa tijari ñu ko sé ba bu kar ñu way tariqa bu set la ko astaghfirullah ku ko top sa defa la ilaha illallah ku ko top ba di gaal ya waye bis gëna am solo bis ci doomi adam nga wara avancé ñu day wara avancé waye li ñu ci avancement rek is individual awana collective advancement is ñu what have we reached after leading 40 years here in Hanover ben gambie da ngum fi ben lo xamni suñu doomi da fi taxawé ni ne suñu baye fi dara waye bu nekk am nga ay kër am nga ay mutu am nga ay godina am ay tax té so dé ñu ci taw du baax mo tawé ni jëma ci sa mbir ko bëss bi bu nekk bëss bo amé fi ñew tok rek jogé fi rek délu waat ko gambie bi jëré waye ni fi jëlé tam ak at bis effort té fi lén waat bo xamné ak bu ci bisé waat esti ya kenn du xaar kër wonna né suma wéé ni talibé ba kay ni tek pour ñu def dam ñu bari du tek da la ñu ne fa ta pale haaji ak na gani julli yi fe ken wala ci natal bi dama ko li yette ni ma di gare ken du wala ci junne yi naka def de lolu mu ne way su jabe rek do di fek sa way ñu dañu dem diko ci am taxaway diko ci liñ nek kanam rek diko do fey yo li leer bay mu la setan ku do bay deureum bu do la million ñu war na ko tuul lu nek way dañ far na sa motax bi ngeen gor gor ci kar yi fi dégg nañ ko def ci fo yi ñu ko def ci fo yi dama ci fi jigeer ñu nekk ay yene fa sumi dañ balante akka waaw ñu balante akka ñu baye bañante gi gënu ko waaw ñu baye bañante gi ñu ne doy wati lo la mangi soobu wa bay ne so ñu kal baye haadi ñas ya mo donna qal qal qila fi kal qalbi boli bay ma Salam salam milad
bayna salum salum miladina bayna sakka ak bagan mo ko sakka me bagan lam yore yalla sakka mi modi bay tan fa tay manta en bayna yom bi mar bo sita mu kon bayna wa ko jil ak ge gaway tan khanan man di modi bay yom mi tim dum di unaw bayna sey bu mak ba ni tanga bo ajen mu ñey munta en li ñey seeti len ñey ba mu sa bay ma yere waaji yor mala ya ambulance do ko uti mbam ma so amul sank e kaway hopital la xolé ni bay do mi docteur la tax nga jël bay ya do mi docteur la tax nga jël bay ya sa mala tok ko te bu gul bay ya ab te xol sen tuna mu de jangi len dara jang sa bay yow mi mar mar bi meti lol bay ya romba ke ko ti kok si ndox ya amulo fay da laj ma way yow mi mar ke ci modi bay sangu ak rayu manta em bay ya yow mi def ñak ak tilim bay ya sangu mo ken si yow ñowal ye kuy setal gaay modi bay restaurant ak hotel do em bay ya yow mi xib ya la la di waxal bay ya so bu ge rek man di ja yalla hotelam ba modi bay bay len ma di do mi ju bay len ma di do mi ju bay do mi ju dekk moy rakel bay xari ak nak yi ñoko mo kay nga dem du wuji yo sa bay do mi ju xam nga moy rakel bay na dañ ko won def ko moy sum bay na yo fekkal ne ka diw sa bay ki ni na cer ya modi bay be na tola biyam bi ñes bay na forna forem de mo kana bay na min ka dal mo du do mi ju du mi ni na xoye di bay bay se bay du ñu won bay na ñom dañu ñak seen ni to bay na min ka bokul si yo ya dal way borom mi di na modi bay xam lu xal te ñe ko na fe bay na makka mo kam ya genne ko bay na makka ak medina lew na tay mustafa modi jemi bay lew na ak medina lew na tay bay na way billahi jemma modi tay bay na fir ko ko ya xato do borom ye waju mom lepp modi bay ban na muy fi ma won asal bay na tek ko ngay fop na tay na way bay na so bu ge sop sunna way ni na ko ki ka won sa bay mo xorom mer bi makana bay na fay jabar tay bu ñu si ñun ya xol ti ki raye mak yana waji no dom yi modi bay ga ñu do xal la ko fi bay na bay ñe ñu mun ñu dem ma jaar ya ni ñi nan jinn na lay woné kuy tombal jinn ya di bay bay si ku len ci seen ni jema bay ya ne si ku len ci seen ni wax bay ya al qur'an la mu xol ñun ni ta ya rafet ci ko modi bay musul la xol ni be bañ ko ñes bay ya ene wul ak jul lu ñaaw bay ya sompe ak nona mc bay happy yu len la ko bay bay ala nepp lon bi ram bay ya so for bay amul ko won bay ya gen na nayam ke ken si bay so ñewé laaj mu jox la bay ne ku ko ko ba xol ko yo bay ya gis ñu mayam ba nam ko def bay ya say ala nepp lon bi ram ye kay defal yalla mo di bay lu ci xat fi ci dine di bay ya suy julit bay ñeriñ na la bay ya nangu ko bay ko mo fa en ye way ke lul dine mo di bay dine to ko ñal ba mo pe yu dem ma te ci tay ya sol bi ñom ko ñepp ñew way ko am tol bi mo di bay depp koy julli yo jogal bay ya jox du kal bay yi a di ñas bay ya sen ku ak xal ku gum fi do di na sa dal ba mo di bay cheikhul islam ci der bu ñur bay ya cheikhul islam ci der bu ñur bay ya wa ci jaz yepp nañ ci bay bay ya mo ta xay xey bi ñepp na ya amal ko sama modi bay waji sun kan du temu fe bay na rew senegal ba len anya du jam ma ci modi top bay nit na wertal la ñu sa bay dem si rew ñaari nang si bay bay na yow mi ñu so bañe du
sam ayo kayul layla lay indiye bokku ci leer nga musabaay mustafa mo mu jona fe baya fil qijaru jolente ya kana fi si afrik ku mu jefe yakka juk rawna modi baay hol bi mu na ko mustafa baya gam gi mu na ko mustafa baya dom ya mu na ko mustafa kuy dunde yonne modi baay sunne yonne ngadal di fe baya sunne baye ngadal di me baya romba 5000 di otjone di la yonne temel sabay jappatu tombi oborom baya bam ñowé yow nga wéti way nga ga ya do wéte turiya way kay borom ñow na modi baye sen ka fay ben lañu alanka ga sant ga ñu way ak cholay lañ ko xol ñom ye amé wuñ jëm ma jaadi baye ak cholay bi ko xol ci ni ba nak melay pi ci dañ bari ayo fekk xam ma jëm ma jaa foko gis xam na modi baye ba ñu ko way dañ ko xam be wul mom lañu wékkal yel bi lay nga seen li ñaan mu tan ngu té yëm lu wuñ waaja modi baye fiñ ko dal ta ko san lañu nga fuñ jotté kër ci séda neex nga sa ko san na ba fop la émié ay si leen waaja modi baye yo xamal yalla jaamu ko nga jaamu ko xam lu doy na way nga sal ko seen yo ci téré yé mu ngi wul yalla modi baye suñ ko doon xam ci ay kay ba waqi ja sel no si bay ya na yu gëna fum ka téré yé bañ gisé waaji modi ba Thank you.